UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. la xewoon ca boo fa bayot yenn kaay yu bëri moom la ñu xëy di nu nettale ne nag li nga xam ne kon moom moo di dogal ba boo ca tribunal fes na su naataangoo yi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di René Campé Bassène Omar Ampoy Bodian ak ñi nga xam ne kon ñoom lañ leen tuumal loon bokk na ca César Atoute Badiate ñoom daan nañ leen seen giiru dund ñu fas yéene koo tëdd ginnaaw tuuma yi nga xam ne kon gàllu woon na seen kaw su naataangoo yi xëy di fàttali ne lu toll ci fukk ak ñeenti daggati bant yoo xam ne kon ci atum 2018 lañ leen faatoon ci àllu boo fa bayot ba loole nag àtte ba fi mu toll nii dogal lupp yoon fës na ca sunu naataango yi xëy di xamal ne ñañ ca tegoon loxo ñett lañ ci mujj gàll daan yu métti am na si nag ñeneen ñoo xam ne kon jàpp nañ leen ñooñee bàyyi na leen yéenekaay bi xëy di xamal ne ñi nga xam ne kon seen bakkoon rotto na fa seen ay njaboot kenn ku ci ne ci njaboot yooyu la war na leen jox ñaar fukki million ci ndàmpaay yéenekaay bi xëy di xamal ne tribunal grande instance bu Ziguinchor moo xëy fësal lu jëm ci wàllu ko dogal boobu le sunu naataango yi ñi ngi xëy di xamal rek ne ñi ñu tegoon baana mu tuuma jëm ci wàllu ko ñañu faatoon foofee ca boo fa bayat ci àll ba ci atum 2018 jamono ji nag xam nañ naka la fas yéene dunde ci mbir mu ne mel yéenekaay bi xëy di xam le ne lu toll si fukk si ñoo xam ne kon bokkoon na ci ñooñ tuumaaloon ñooñee bàyyi nañ leen am na si ñaar ñoo xam ne kon ñoom jamono ji juróom benn weer kos yoo xam ne kon duñu ko tëdd mu doon sursis lañ leen daan yéenekaay bi xëy di xamal ne ñett kon lan ca mujj daan giiru dund goo xam ne kon nañ ko ca tëdd yéenekaay bi xëy di xam le rek ne ginnaaw coow li nga xam ne kon wulli woon na ñaay ci loolu nga xam ne kon moo xewoon ci àllu ba fa bayat boobu leen Le Soleil yéenekaay mi ngi xëy di xam le rek ne jamono yi xam nañ mbir ma fan la mujje ginnaaw ñeenti at ak genn wàll yoo xam ne kon ñu ngi doon xaar mbir mi fan la jóge bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne kon moom moo di Ciré Clédor Ly doon kenn ci avocat ñi nga xam ne kon ñoom lañu tuumaaloon ci mbir mu ni mel moom nag ma ngay xam le ne mbetteel dëggantaan la am ci li nga xam ne kon attekaay bi dogal na ko ca luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di njabootu ko René Campé Bassène Omar Ampoy Bodian ak César Atoute Badiate ñoom nag jamono ji daanaka ay rangooñ la ñu sumboo ndax lii nga xam ne kon génne nañu ko libération yéenekaay ñu koy nettali ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne kon moom moo di avocat bi di Ciré Clédor Ly moom nag ma ngay xam le ne ci biir yéenekaay bi di enquête ne nag ñett ñi nga xam ne kon ñoom lañu tekk lu jëm ci wàllu ko daan yooyu nga xam ne kon seen giru dund la leen ca daan ne nag dara waralu ko lu rek li nga xam ne kon ñu ngi leen ci tudd ci mbirum li nga xam ne kon moom moo di MFDC doon kuréel gi nga xam ne kon mooy kuréelu way fi puye nekk foofu ci Casamance yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ju luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di César Atoute Badiate moom ginnaaw bu ñu koy àtte moom teewuloon benn yoon yéenekaay bi xëy di xamal ne jooy yeeg ñaxtee xurumte yi bëri woon na si lool ci njabootu ñi nga xam ne kon ñoom lañu teg lu jëm ci wàllu ko daan yi enquête yéenekaay moo xëy dinu ko nettali nu naataangooy Le Soleil ñoom ña ngay del soit ci lu soxal école de la marine nationale yéenekaay bi xëy di xamal ne ci inauguration bu danoo ko amal ci teewaay ko njiitu réew mi yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne moom kii xam moom di président Macky Sall jot naa fësal lii nga xam ne kon moom moo di ak jàppaleem ci lii di marine nationale yéenekaay bi xëy di xamal rek ne moom kii di njiitu réew mi bokk na ci lu jëm ci wàllu ko sàmm pétrole be gaz bi nga xam ne kon fësal na ci yéeneem ngir ñu war ca mën a taxaw ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw bu ñu nemmee ko leen rek ci ay teeni pétrole gaz ci biir réewum Sénégal su naataangoo yi moo xëy di xam le ne njiitu réew mi moom xam le rek ne lu jëm ci wàllu ko marine nationale bi kon yoon la ngir ñu gën leen a mën a dooleel moo xam ci wàllu ko jumtuwaay moo xam ci ay nit ñoo xam ne kon ñu mën seen liggéey la ngir lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko xarala ñu mën caa taxaw bu baax a baax laas yéenekaay ba tey ma nga ca école bu bees boo xam ne kon jëm na ci wàllu ko marine nationale boo xam ne kon fas nañu koo taxawal ngir rek ñu gën a mën a sàmm li nga xam ne kon moom moo di waaxi réewum Sénégal yéenekaay bi ba tey xëy di xam ne lii bu ñu ko taxawale dana doon loo xam ne kon luy mën a xeex ak lu jëm ci wàllu ko immigration clandestine doon ñi nga xam ne kon ñooy sóobu ci wàllu ko mbëkk mi yéenekaay bi ba tey di xam ne du foofu dong lay yem ndax lu jëm ci wàllu ko ñoll wi di trafic bi nga xam ne kon dana ko ci def moo xam ne drogue ngànnaay yëpp yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ko napp gi nga xam ne kon jaarul yoon loolee li nga xam ne kon moom moo di waa marine nationale dana ca mën a taxaw ba ci lii di piraterie bi nga xam ne kon danañ ca mën a def seen kémt lay kàttan yéenekaay bi ba tey xëy di xam le ne l'armée nationale kay fi mu toll nii gënoon koo dooleel rawatina ñi nga xam ne kon ñoo nekk ci wàllu géej gi Le Quotidien yéenekaay moo xëy dinu ko nettali kaaraange amul njëkk loo ko jënd jar na ko noonu la ko yéenekaay bi di Le Quotidien xëy dinu ko nettali dinu xamal rek ne fi mu toll nii jot na sëkk ñu gën leen a dooleel yéenekaay bi xëy di xamal ne
lépp loo xam ne kon doon na loo xam ne kon luy méngoo xam-xam yu xarala yi waaye itam lépp loo xam ne kon dana joxe ay xibaar yu wóor ñii di way kaaraange yi waaye itam lu jëm ci ay ñooñ ñoo xam ne kon seen fit dana dëgër lool waaye itam seen taxawaay dana doon lu am solo yéen kaay bi moo xëy di xam ne Sénégal kay jamono ji mi ngi def ay pexe ngir rek gën a doole li nga xam ne kon ñoom ñoo yore ko wàllu ko kaaraange gi Le Quotidien yéen kaay moo xëy dinu ko net li xam ne rek ne firnde si bokk na ca dalloo goo xam ne kon dalloo noonu ko école de la marine nationale bi nga xam ne kon njiitu réew mi moo ko taxawoon yéen kaay bi ba tey dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci ñooñu politique yi nga xam ne kon ñu ngi koy yëkkati L'Observateur yéen kaay moo xëy dinu ko net li dinu xamal ne kay ñooñu politique yi seen ay kàddu yi tiital na kenn ku ci ne su naataango yi ñoo xëy di ci dellusiwaat di xam ne rek ne fi mu toll ni defante bi ak xiiroo ngaayo gi nga xam ne kon ñooñu politique yi de ñoom nekk nañ ca loole doon na loo xam ne kon ku jaaxal yi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi kenn ku ci ne ak nang ca taxaw L'Observateur yéen kaay xëy di xam ne réew mi kay ci ak jaaxle dëggantaan ca loolu nekk Le Quotidien yéen kaay jaaxle gu ma nga ca moom nag ma ngi koy fësal di xam ne rek ne fi mu toll nii woy politique yi li nga xam ne kon moom la ñuy yàkkante ci seen biir daanaka askan wi xamuñu nan lañ ci taxaw L'Observateur yéen kaay ne nag jamono ji ki jiite coalition Benno Bokk Yaakaar njiitu réew mi yéen kaay bi moo xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku moom nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la ko doon taxawal ay activité politique yoo xam ne kon doon na ko bëgg a def moom nag fi mu toll nii loole mu jële ko gàntal su naataango yi xëy di xamal ne gàntal googu nga xam ne kon moom président Macky Sall gàntal na ko loole dafa doon loo xam ne kon daanaka rek lu ci bëri yoo xam ne kon ay manifestation yoo xam ne kon waaye askan wi waajoon nañ ko fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru ko juin wi ñu nekk yéeni kaay bi xëy di xamal ne loolee boo saagatul am na ci ak njeexital su naataango yi ba tey di xam leen luñ ci mën di nemmeeku waaye yeewi askan wi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci mën a nemmeeku ci njiital Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne kon moo fi nekkoon ay jamono maire ko Ndakaaru waaye itam député Ousmane Sonko bu Ziguinchor mu yéeni kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom taxaw nanu ne aljuma fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru juin ca Ndakaaru moom moo xam mu neex wala bu naqari nguur gi lu jëm ci wàllu ko manifestation boobu moom danañ ko def ci nii wala ca ne yéeni kaay bi di igfm.sn moom ma nga jëm ci wàllu ko bés bi nga xam ne kon moom lañu jagleel li nga xam ne kon ci àdduna wërngal kàpp pour jëm ci wàllu ko mayem deret yéeni kaay bi xëy di xamal ne OMS doo kuréel gi ëmb mboolem lu jëm ci wàllu ko wér-gu-yaram ci biir àdduna bi ñoom nag ñi nga yëkkati seen ay kàddu jëme ko ci askan wi di sàkko si ñoom ngir rek ñu maye deret ndax bëri na ñoo xam ne kon ci l'hôpital yi soxla nañu ko te nag léeg-léeg dañ ci am jaay jafe-jafe su naataango di igfm.sn moo xëy di ca fësal lu ni mel yéeni kaay bi di senego.com moom ma nga xëy fësal lu jëm ci wàllu ko wàccaay boo xam ne kon ca Tiwaawan ña ngi fay waajal ab xew-xew boo xam ne kon ndiki ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru juin wi njiitu réew mi ñu ngi koy xaar foofu ca Tiwaawan yéeni kaay bi xëy di xam le ne téeméeri ati làqu ko Seydi El Hadji Malick Sy moom lañ fas yéene màggal yéeni kaay bi di senego.com moo xëy di nettali di xam le ren xalaat bi mi ngi bawoo kii nga xam moom moo di jaraafi dëkk ba doon Demba Diop Sy mi nga xam ne kon moom moo xalaat lu mel yéeni kaay bi di xam le ne xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour dëggal na lu ni mel jox ko ca ndigal loolee nag tax ñu fay xaar njiitu réew président Macky Sall ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru juin yéeni kaay bi di senego.com moo xëy dina ko nettali Dakaractu.com moom ma nga xëy del si ci lu soxal mbirum Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yéeni kaay bi nekk ci internet bi xëy di xam le ne ginnaaw tuuma yi nga xam ne kon gàlloon na ci kaw mu doon ñàkkee teggin njiitu réew ba tax ñu teg ko loxo ak njabootam rawatina waajur mu góor di Serigne Bara Dolly Mbacké yéeni kaay bi xëy di xam le rek ne yëkkati na ay kàddoom di xam le rek doomam juum na ba tax nag muy jébal ay njéggalam ngir rek ci njiitu réew mi mu mën koo jégal yéeni kaay bi xëy nekk ci internet bi duñu xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku kàddu yooyu nga xam ne kon ñu ci bëri ci askan wi rafetlu wuñu ko moom ki nga xam ne kon moom di Serigne Bara Dolly Mbacké ma ngay yëkkati ay kàddoom di jéggalul doom ja Serigne Cheikh Abdou Mbacké ngir njiitu réew président Macky Sall jéggal ko mbokk yi yéeni kaay ngoog dig dajee lëkk inshallah UCAB FM li gën a fës ci yéeni kaay Papa Saer Mbaye